ah waaw wala yaa ngi directement Diène TV. ci waaw di la nuyu. waaw bëggoon nga présenté nga wax ñu. yaay kan ak fi nga dëkk tout d'abord. nga wax ñu fas bi nga xam ne mooy Soxna Diop. nga wax ñu ci ay qualité ak nan la ñuy ci seetaan. incha allah waaw waaw asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ne sa tur ak sa sant di leen gërëm yéen waa télévision bi waaw di gërëm waa dëkk bi ak gone yu organisé lii bala waa bu ñu ko defee dafa mel ni man leen ko defal ndax 2005 laa njëkk a juddulu fas bu ñuy wax kii fas bu ñuy wax Rahma Ndaw dégg bi mu ko judduloo après ma yóbbu ko bi mu ko judduloo ma yóbbu ko élevage tëblu ci am na jamono bi ma demee Dakar am na fas bu ma njëkk a jaay 2008 la daw 200 waaw mooy Adja Jogomaay mu jur ci janax bu weex après bi jur am na fas bu ñuy wax Rama Ndaw Rama Ndaw moom itam moo ko jur Kees la doon daw mais après ma topp sama élevage quoi depuis 2005 ba léegi maa ngi ci élevage quoi incha allah di yëngu ci dëkk bi ci élevage. maanaam ban plaisir wala lan moo la dugal ci élevage ndax bëgg-bëgg la mel ni bëgg-bëgg la la ko mën a jàppee. waaw bëgg-bëgg la ndax dama mas a nekk bitim réew bi ma ñëwee ñu bëri ñu ne ma sa papa daa yóbbu fas yi élevage mais tën na cee am mool daal après may suivre loolu quoi ma ne comme loolu bëgg-bëgg la naa ko suivre quoi. waaw maa ko juddulee ak ci bi ñuy wax deuxième bi moo ko juddu bu jël deuxième maa ko juddulee waaw am na fas bi ñuy wax Rama Ndaw maa ko juddulee mooy seen yaay waaw moo leen jur. waaw am naa ci moom waaw am na ci moom yaakaar ndax dafa tuuti mais dafa am sang quoi parce que dafa am fas bu ñuy wax fas bu ñuy wax moo koy fàtte kii Rama Ndaw moo ko jur waaw moo tax mu am sang quoi tuuti na mais dafa am sang parce que dafa maam ju baax daal waaw. ah Malick Ndaw la dëkk fii ci Gouloume waaw dëkk ci Gouloume waaw. waaw man la Mamadou Ndiaye nekk président association ànd booloo suqali ngénki di kontaan bu baax nag ci teew bi ñu teew fii di ci jiital nag bu baax sant yàlla ndax moom moo ñu may ñu mën a teew fii bi lii njëkk nag mooy suñ contentement or président dañuy kontaan ci liñ teewe fii ànd kook suñu najaay Isma Sarr moom mi nga xam ne waa association ànd déggoo xaw ma ku leen doon xelal de wante ku leen doon xelal juumut ndax bu élevage di xew ci ngénki élevage di xew ci Gouloume ñu xalaat ne Isma Sarr mii kët war nañ koo mën a sargal ci bés bi kon yooyu xale da leen di ñaanal ndax def na fi luñ toll ku xam najaay Isma Sarr xam ko ci élevage xam ne bés bi jomb ko Alilo wax na ko léegi président de la république def na ko bu ko waa association bi defee nag fii ci ab juddoom def ko ci mbokkam def ko ci léppam wax dëgg yàlla macha allah xale yi najaay Isma Sarr xale yi sas nan la donte liggéey bi yaa ko def yaa tax li tax ñu tànn la ndax mag ñi bëri nañ ñu bëri am na lu ñu def mais bu ne course rek bu ne élevage rek xel yi ci dem ci najaay Isma Sarr lu ne def na ko fi dañ daan dégg ay jamonoy maam lool li daanañ ko dégg moom mi moo ko yoroon fii mu doon ay fasi course kon nag najaay Isma Sarr xale yaa ngoog tàllal na la loxo lépp loo mën ci ñoom pour jàppale leen ndax say doom lan te jàppale leen mooy jàppale sa bopp ndax ñoom ci njariñ dong la ñuy dox beneen bi mooy dañuy sant di gërëm association ànd booloo suqali ngénki ñu def nag une forte délégation bi danaa ci lim ci sama wet muy sama najaay Ibra Ñang dëkk Njaarnu ci peggam El Hadj Mbaye ak Diop mi ngi dëkk Ndoj moom mooy trésorier association bi ci peggam danañ wax Njanko Ndaw moom mooy secrétaire administratif lépp luy këyit ci association moom moo koy lijjanti ci sama wet danaa gis Samba Sarr moom moo fi chargé en communication ci sama gannaaw aussi danaa fi gis Lamine Ndaw ak Abdou Diaw muy ay éléments yoo xam ne ñooy élément faaru ngénki tey Mame Mbaye Niang aussi Mame Mbaye Sarr teew na fi moom mooy secrétaire général bu association bi kon ngénki su ma yeboon la kenn desut li tax nag ñu def délégation bi waa association bi ànd déggoo dafa leen ko ji waa président course épique bu ngénki muy Pape Samb da leen koo ji ndax dañ leen fee parrainé ab course daara
ngénki gépp def si seen loxo ñu jàpp ci ba macha allah bés bi jàll. kon nag waa ngénki ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax góor ak jigéen mag ak ndaw ñi biir ngénkeeg ñi si diaspora bi yëpp ku ci ne tey bés bi sa bés la def nga ko sa yitte ku si ne dajale nga aussi la nga am ñu def ko ci àndoo fa su yéene koy jëngal association bi. danañ sant nag aussi président muy sunu najaay Maguette Ndiaye di président dekkal course mbapat ku ne dekkal course mbapat xam ne cosaan ngay def ndax ku ne ci course si Jolof nga ne dama koy dekkal dama koy jubbanti wax dëgg yàlla kooku jaar na jàppale na ñun ñëpp ñu ànd jàppale ko te xam ne lu am solo lay def ci département bi ndax course économie la am na ñoo xam ne ci fasa lay dund te lii ñu si jublu nii tey nag arabaag nii suñ pegg jege nañu à 0 mètre am na ñoo xam ne ñi ngi fi am ay produits ñi ngi ciy développé kon nag nan engagé wu ñun ñëpp jeunesse bi nan engagé wu ci élevage kat macha allah ku gis su Nadia Isma Sarr nii xam ne élevage jar a dugg ndax man lu ne fas moo mën a yóbbu nit fu ne fas boo ko amee nit ñi day fas boo ko amee di tukki boo ko defee ba mu baax dootuma rank foo dal foo dugg ñu gàttandu la dalal la teral la ndax fas yu nga yor kon nag fas dafa jege. loolu moom waaw bon donc daal ñu ngi gërëm ngénki groupe bi yëpp commencé ko ci le président ak bureau exécutif bi amuñ tey seen fay AD ak collaboration ak le docteur Alioune Badara Ndiaye tey ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci journée bii nii waa groupe nag mënuñoo gërëm ñu te gërëmul leen parce que suñu yaay yaa ngi fi suñ tonton yi frères et sœurs ñëpp tey teew nañ tey kontaan nañ trop aussi waa diaspora bi parce que sonn nañ trop temps yi nalawuñ guddi nalaw mbëti di woote fu affaire bi toll loolu aussi dañ leen delloo njukkal sonn nañ trop jël seen alal def si kenn noppalul fan yii yëpp donc li leen bëggoon ñu ngi takk nag grand prix bi comme ni gars yi waxee rek que le meilleur gagne dans le fair play et dans un esprit chevaleresque comme ni gars yi waxee quoi. ngeen dawal li nga xam mooy première édition bi ba mu yegg fi ndax bëggoon nañu xam ñaata course ngeen si dawal ak ñaata. waaw tey dawal nañ 3 catégories dawal nañ kuma ñeme yi mooy fas sari kuma ñeme rek moom lañ dawal nañ aussi waaw moom lañ tuddee naaru góor yi dawal nañ 3 ans yi ñu ngi takk 2 ans yi nii ñu ngi leen di woo au départ loolu lañ dawal tey quoi. bu ñu bëggoon a xam cagnotte bi si ñaata la toll tey. waaw tey nag prime yi dañ ko bëgg a def ci discret parce que comme que tey dañoo commencé indi nañ fi ay repas ak ay neexal yoo xam ne dañ ko def ci suuf rek ëllëgee na ñu daal di fës leen affaire mu jëm kaw quoi loolu lañ programme bi. ngeen am hippodrome bu bees ngeen fas yéene ko tuddee ki nga xam mooy El Hadj Isma Sarr ndax pare ngeen pour collecter ko ay mel ne hippodrome yi nga xam ne gis au niveau national. très bien loolu lañ bëgg parce que pa bi yaakaar naa bu ñu ko tuddee hippodrome li ñu bëgg mooy def ko ba mu am norme hippodrome ba xam ne tey bu ñuy dawal daara di échanger ak ñun ñu ne nañ dawal hippodrome El Hadj Isma Sarr beneen bi ñu dawal hippodrome bu daara loolu lañ ci taw yenn yi xaw a am lu mu def moo tax ñu indi yi quoi mais ñu leen di sant au fond du cœur di gërëm aussi waa groupe la bokk mu ñu leen a fay sonn nañ trop ci bis mais seen bopp leen defal mais aussi il faut cant ak ngërëm ñaan na lañ quoi. waaw appel bi ñu lancé tey mooy appel soutien appel approche appel ak ñu leen ñu fusionné ñu def am cohésion pour daal di jéem a rayonner le Jolof damay dégg sama frère Alioune Badara Ndiaye chaque fois bu ñu àndee loolu lay wax nañ jéem a xool le rayonnement du Jolof donc bu ñu ne Jolof rek ñëpp dugg si biir tey képp ku fi teew moo xam autorité étatique nga wala autorité religieuse li ñu lay wax mooy que ñu ngi lay tàllal loxo nga jàppale ñu pour le rayonnement non seulement du GIE Hann Deggo non seulement du Gouloum encore mooy Ngénki wala rayonnement du Jolof dans son ensemble.